Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. ndax Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani dafa ni axtaab yi dañu séddale ngërëm gi nekk ci ñoom parce que ñoom seen ngërëm dafa rëy mooy ngërëmal yàlla waaw nee na moo tax comme ngërëmal yàlla la ñu amee dañ ko séddale ci ñetti fànn ngërëm gi ci jiitu nga xam ni mën nañu ni ngërëm googu buñ ko doon natt mën nañu ni mooy tolloog 20 degré ca ngërëm ga nee na ci seen kër lañ ko def maanaam kër xutbul axtaab dafay gërëm nit 20 degré ci ngërëm ñu def ko seen kër nee na beneen ngërëm gi nga xam ne mën nañu ni mooy 40 degré ngërëm ga ñu def ko ci seen ay matériel seen ay yére seen ay dàll seen ay kurus lu nekk ñu def ko ci muy 40 degré ca ngërëm ga beneen bi nga xam ne nag mooy 100 degré ca ngërëm ga ñu denc ko ci ñoom moom la ñuy wax ci seen làmmiñ gërëm nañ la waaw léegi nag pour nga am ngërëmu làmmiñ ga nee na foog nga am ngërëmu 20 degré ga muy ca wàllu bërëbu kër gi am ngërëmu 40 degré ga muy seen wàllu matériel soo koy am nag ngërëmu làmmiñ ba waaw waaye nag nee na mën nañ la wax ngërëmu làmmiñ ba fekk ngërëm yee bokk ca mais ngërëm yee dañuy ñëw wut si la waaw dem ci yow waaye nag mën nga am ngërëmal kër ga te amoo ngërëmal matériel wala amoo ngërëmal làmmiñ waaw ndax ñetti ngërëm yeneen nu mu rëy rëy suñ ko boole woon dafay ëpp moo tax ñu séddale ko noonu ci seen organisation mu ngi léegi nag ki nga xam ni moom fexe na ba am ngërëmal béréb ba ki nga xam ni fexe na ba am ngërëmal béréb ba wala mu am ngërëmal matériel wala mu am ngërëmal làmmiñ ba mën na bañ dem xadara ba mais Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani nee na ni mu koy xamee mooy xat-xat bu mu dugg bu yàggee mu gis ci solution waaw mën na xëy léegi du ndam xat ba du xam fu mu jëm balaa tàkkusaan mu xam fu mu jëm waaw am ngërëm moo koy def nit xamoo mu nekk ci benn àll ñu ni tay oto amul mu jékki saa benn oto romb ni ko da nga bëgg ko la yóbbaale kaay ma yóbbaale la naatay Médina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar